صلي يا ربنا وسالما هلاما وللخلق رحمة وشفاء أولا ينكرون من تهانتهم براها عن أمره الهجاء وكساهم صوب السقار وكم دماء منهم وسين الدماء كيف يهدي الإله منهم قلوبا حسبها من حبيبه البغداء نانا أولا ينكرون moo ndax dañuy weddi ñoom yahud ak nasaraan man ka nga xam ne taanat hum jam na leen biraaha gënd ak xare xam ga alhay jaawu mbambu rey xare xan amrihi ci ndigalal yàlla mu ne ndax ñoom yahud ak nasaraan dañuy weddi yonent bi nga xam ne moo leen jam moo leen toroxal ci mbambu lay xare ci ndigalal borom bi rek gannaaw bi ko boromam digalee na xare ak ñoom xare bi mu ci dajeeg ñoom rek war na leen di bidiw bëccëg de ndax de comme ki nga xam ne jàngoon nañ ay melokaanam ci tawreet ak linjiil weddi ko ngir soxat ndax bi mu ñëwee nag jàkkaarloo ñoom di leen toroxal di leen wan bëdiw bëccëg ndax kooku moom danañ ko weddi de déedéet kooku moom mënatuñ koo weddi de xam nañ ne lii moom mu leen di def te ñoo ko xëpp fuuf lim mbir la rek moo xam ne bàyyeekoo na ci yàlla de nee na wakkasaawum xodda na leen moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xodda na leen ñoom yahut ak nasaraan sa bët si xaari mën a dem toroxtaani wakam yoon yu bëri tullat nee na leef na dimaawun ay deret mbir hum ci ñoom wasiinat ñoo nga leef na dimaawun ay deret mu ne yoon yu bëri daje naag ñoom de bu leen dajee yeeg ganee leen ci xare jàpp leen ay jar-jar léeg-léeg mu baal léeg-léeg mu rayandoor ñëpp de kay fa kaw teef yax di naka lay jubalee al ilaahu yàlla minum ci ñoom xulooban ci xol yoo xam ne hasbuha fees na ko albaxdaaw mbañel min habibi ca soppem ba de mu ne yahud ak nasaraan ñooñu nga xam ne ñoo jamoon teg na yonent bi ba pare weddi ko ngir kañaan naka de yàlla jubalee seeni xol te seen xol yi li ko fees moo di bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi moom la yàlla gën a soppa de képp ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay yàlla du la gindi li tax kay yàlla di gindi nit mooy ak cofeel rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moo tax amul benn martaba bu gën a kawe soppa yonent bi nee na xabbiroon aleykum salaam xabbiroona solo leen nu alul kitaabayni yéen borom ñaari téere yi mooy yéen borom tawreet ak borom linjiil solo leen nu min ayna ataakum ana fan la leen dikkalee tasliikusukum ñetteel seen wal badaaw ak attee badaaw de ñetteel bi ngeen xam ne yéen a koy ñetteel yàlla yi ne inna laa saalisu salaatatin ne yàlla yi ñett lañ ne xiisa yàlla la Maryam ndeyam yàlla la yàlla la ñu ñett yàlla solo leen nu wax leen nu ci dalil bu wér fal na leen loolu dikkee attee badaaw bi itam wax leen foolu fal na leen dikkee taslis ñoom nasaraan ñoom ñoo ko moom badaaw nag ñoom yahud yi ñoom ñoo ko wax badaaw mooy ñoom dañoo weddi atteeb naasix ak mansuux ñoom yahud dañ ko weddi ne loolu mënta am dañ ko doon saboté yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci alquran de ñu ne daal naasix daal bu xamee rek dégg nga na am aaya ba ñëw daal di folli beneen aaya ñu ne loolu waxtu bu ko yàlla defee xamal ne xattee bi dafa na buwoon te yàlla say ref xattee bi dafa na buwoon te yàlla xamu ko woon gannaaw gi nag la doog xam mu daal di ko folli ngir maslaha xam nga loolu jomb na ci yàlla mbir yi amul dara lu na bu ci moom yàlla def ak dindi lépp moom moo yem ci moom te mbir yi lépp ma ngi koy gis te ni muy gisee ci biir noonu lay gisee ci biti kon nag amul dara lu nëbbu ci yàlla kon lu mu dogal rek dafa koo dogal ci coobareem waaye ñoom nag loolu la ñu xamul ñu ne daal lépp loo xam ne yàlla naasix daal ak man sox moom xamal ne daal xattee bi ci naasix bi de xattee bi ci man sox bi dafa nëbbu woon ci naasix bi gannaaw gi la ko doog a xam mu doog koo feeñal léegi nag solo leen nu loolu fan la leen dikkee yéen yahud tasliis gi yéen nasaraan solo leen nu fan la leen dikkee dégg nga mu ne maa ata musta andi kitaabun téere bil aqidatay ni ci ñaari pas-pas yooyu mooy pas-pasa tasliis ak pas-pasa badaw amul benn téere bu ko mas a andi ne loolu xam na te kat waxtiqaadun pas-pas laa na sa boo xam ne déet yax fii ci moom iddihaawun ay naar la bépp pas-pas boo xam ne amul tab yax téere waxu ko ab yeneen te waxu ko xamal te xamoo fenn foo ko mën a sukkandiku lu dul ci sa bànneexu bakkan rek ak say wax mu ne loola ay nar la te kat waddahaa wi way nar maalam yuqi moo fekk saxalun bayinaatin përëf xale yaa ca nar ya am naa waa ay doomam at yaawun ay narkat la waaye nar moom waxtu woo xamee ne nekk nañ ay narkat dem ba deeta seen nar yooyu saxaluñ ci benn përëf ba nee la woon lii ay nar la ñoom ñoo ko kër yowoon rek waaye du dëgg seeni doom ki seeni sët bu ñëwee fañ jaaroon la ñuy jaar parce que dañuy jàpp ne loolu xaqiiqa bu fekk ay nar la mboo sëy na layta si ri xelante woon ma xam
ci kër salaasati tudd ak ñatta yi wal waaye di ak kenn ki naqsun ak wàññi la fi dikum ci seen limba am na maawun wala dolli la de xellante xoon ma xam ndax ñatta gi ñatteel yàlla yi ak wàññi la wala ak dolli la de ak dolli la kay fa waxatum kay fa kaw teef waxatum wéetal ngeen ilahan yàlla nafa daqana at tawhida wéetal ga al abaawu bàyye wala am naaw ak doom ya xan hu walis yàlla de mu ne wéetal ngeen yàlla joo xam ne yéen ñi fi nekk léegi di topp seen jeexiti bàyyi ci yahood ak nasaraan yéen seen bàyyi nekkul woon ci dëgg yéen itam ñi fi nekk nekkoo leen ci dëgg yéen ñëpp tawhid dàqu na ci yéen loolu la bëgg wax kay fa kaw teef waxatum wéetal ngeen ilahan yàlla nafa dàqu na at tawhidu tawhid ca bàyyi al abaawu ci bàyyi wala am naaw ak doom yi xan fu walis leen a ilahun ndax dafa am yàlla murakkabun biñ toggale maa samana musuñoo dégg bi ilahin ci yàlla joo xam ne lisaati yi neen na jëmmam jë ajsaawun ay xaaj ndax yàlla duñ toggale dafa am bu su ne ñun ñoon tawhid haqiqatan musuñoo dégg yàlla joo xam ne jëmmam ji dafa am ay ajsaaw te loolu musa yàlla joo xam ne jëmmam ji dafa nekk jus iya te wax nañ ne bokk na ci li dàq tawhidu nit mooy mu jëmmaal yàlla te boo waxee ne yàlla ay jus iya nekk na ci moom rek kon boobaa jëmmal nga ko mu am loxo am ay tànk am ay bët am kii comme nu ñu ko amee te xam ngeen ne loolu kat dafa nekkoon ci Isa ak Mariam kon nag su fekkee ne da ngeen a wax ne loolu moo nekk ci yàlla kon jëmmal ngeen yàlla te loola jomb na ci yàlla dégg nga waam yàlla saatu lay sa bu mu jësam moo tax mu ne ali kullin wala moo ndax dafa nekk minhum ci ñoom nasibun cër minal mulki ci nguur ga kon fa xalaata maye sa téemoo ràññeeku al ansibaawu cër ya su fekkee ne itam da ngeen wax ne dañoo am ab cër ci nguur ak yàlla gi téemoo ràññeeku cër ya ñu xam lan la yàlla moom ak ñoom lan lañ moom yaakaar naa bu yàlla jëlee cëram ñoom dootu na amati aturaawum ndax giseef na leen ñoom ñett yàlla yëpp li xaajatin ci jenn xaaju ba tiraarin ak ak loru mooy ak obligatoire goo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokkandoor benn xaaju fekkee itam loo xam ne lii lu munta ñàkk la ñoom ñëpp ñoo ko bokkandoo ndax gis nañ leen ci loolu aturaawum ndax gis na leen li xaajatin ci xaaju benn xaaju ba tiraar ak loru xaalatuwaa goo xam ne jaxasoo na ko wa ma baqaatu notut alxullataaw waaye jaxasoo yi ndax gis nañ leen loolu ñoom ñëpp ñu bokkandoor nekkandoor ci benn xaaju kenn ci ñoom du xattan xuuteeg moromam te kenn ci ñoom notut moromam ndax gis nañ leen ci loolu su fekkee da ngeen ne Isa yàlla la yàlla la dégg nga Isa yàlla la yaayam Mariam yàlla la moom it yàlla la ndax gis ngeen ñoom ñëpp ñu bokkandoor mel na mbir xuuteekun ci leen te itam néew na ba ñoo xam ne ñoo bokkantee mbir te kenn du ci not sa morom ndax gis ngeen nag ñoom ñett ñooñu kenn ci ñoom notul moromam yaakaar naa amul de am na foo xam ne wutee nañ faak yàlla te am na foo xam ne yàlla moom moo leen fa not ndax yàlla daana leen a teg comme li muy teg bindee fi dégg nga waaw ci nam leen waxee seen dëmm ak maam ci la nekk rek ahuwa ndax moom yàlla arraaki ba mooy aji war alhimaara mbaam kon dafa yaa xaj sa ilahin wala lot ak yàlla yemul soo boo xam ne dana ko laal al ihyaawu lot al ihyaawu sonna al ihyaawu coono ba muy war mbaam da ngeen ne Isa yàlla te yonente yàlla Isa xam ngeen ne daan sonna bay war mbaam bu fekkee ne moom yàlla moo doon war mbaam ndaw yàlla di ñëw kattan am jàmmiwun wala ñoom ñett yàlla yëpp xalal ximaar yi dañoo war ci ko mbaam kon de la xat yàlla màgg na ximaarun mbaam masawun boo xam ne ab doxaakoon la bi jamiin ci boole ñett yàlla su fekkee ne da ngeen a wax ne ñoom ñett yàlla yi Isa ak yaayam ak yàlla ñoo toggoo mel na mbaam moo war ko kon ndaw mbaam ma rëy su fekkee ne yàlla moo doon war mbaam ndaw yàlla ja lot su fekkee ne mbaam mi moo leen boole ñoom ñett ñëpp togg leen ndaw mbaam ma màgg am si waawun wala ku duut ñoom xam nga waxu si waawuma kon dafa caa dugalaale yahood yi xam nga yahood yi wax ne Xusayru ibnullah am si waawun wala ku duut ñoom ñi ngeen wax ne yàlla ni huwa moom al ilahu mooy yàlla kon fa maa nisbatu xiise lu ci askan ak xiise ilay ci yàlla wal intimaaw ak dolle ko su fekkee ne ku duut ñoom mooy yàlla lu ci askan ak xiisa ak lu ci dolli xiisa am aratum wala da ngeen a nam ma bi xaa ca ñetteel ga asifaatu melo ya takkat falam xussat jagleefut salaasun ñett wasunaawun ak ñaar bi was fii ci melo yàlla su fekkee ne ñetteel ga mel sifaatul ilaahi yi ngeen ci nam ma sifaatul ilaahi yi jagleeluñ ko ñaar jagleeluñ ko ñaat moom xamut ab dayo kenn mënu koo lim sifaatul ilaahi yi dégg nga parce que lépp lu feeñ rek ci sifaatul ilaahi yi la bokk te loolu nag masaayir yi
xamut ab xamut fu mu tàmbalee xamut fu mu yem dégg nga depuis bi yonent bi yàlla defee tajalli gu njëkk mu feeñal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam minute bu nekk ma ngi def ay tajalli te lépp ay maylu yu jëm ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon loolu xamut ab day fekkee sifaatu illaahi ngeen ci nam kooku laa haddun laha wala xaayat kon nag xamut kon bu leen ko tënk ci ñaar yi dégg nga waay bu leen ko tënk ci ñett am huwa wala moom Iisa ibnul ilahi mooy doomu yàlla maasarakatu kon bokkanti wu ko al anbiya wu yonent yi fii maanin nubuwati ci maanaam nubuwa gi su fekkee ne da ngeen wax Iisa moom kese donc moom mooy doomi yàlla ah kon wax leen ne moom kese donc moom mooy ab yonent kon maanaam nubuwa gi yeneen yonent yi bokkuñ ko ak ñoom parce que nangu ngeen ne Iisa yonent la yeneen yonent yi ay yonent lañ ngeen d'accord la Iisa doom gi d'accord leen ko yeneen yonent yi doom gi ah kon ke su fekkee ne moom kese moom mooy doomi yàlla moom kese moom mooy ab yonent ñeneen ñi bokkuñ su fekkee ne nag ñeneen ñi ay yonent lañ moom it ab yonent la comme ñoom xam leen na ab yonent la comme ñoom dugub doom ñoom it ni mu ñàkkee doon ñoom Iisa noonu la mel dégg nga wax loolu la bëgg a wax bu ngeen ne wax ne Iisa moom mooy doomi yàlla kon maanaam lu boo wëte yeneen yonent yi bokkuñ ko ak moom rek mooy yonent su fekkee ne d'accord ngeen ne yeneen yonent yi ay yonent lañ d'accord leen ne Iisa it ab yonent la kese comme ni ko yeneen yonent yi doxee te loolu dëgg doomi yàlla gi amul te kat yéen a wax ne qatalatu rey na ko alyahudu yahudi fii ma sahimtum ci li ngeen wax wali amwaatikum neexal na seen waay dee yi ihyaa'un ak dund bii ci Iisa te loolu ngeen wax képp koo xam ne dee na dafay nekk ca Iisa fa ko yàlla def ci asamaan muy dund ak moom loolu ngeen wax te ngeen ne yahudi ñoom ñoo ko rey foofu rek kon dafay mel ni ñoom daa leen lañ seen bopp ci lay parce que yàlla du dee inna moo tax mu ne inna xawla naka wax allaftu moo joo xam ne jooyal ngeen ko xelalaay ci yàlla taala jom ma ne si këriñ ci tudd la xawlun wax la xuraawu ju ñaaw wax ju ñaaw la xuraawu nga bind waaw xuraawu de waaw la xawlun wax la xuraawu ju ñaaw te kanu ustaawu la bi saal bu boobaa mooy bent wax joo xam ne waxi caaxaan waaye xuraawu nag mooy alqabiha wax ju ñaaw moo tax mu ne inna qawla naka wax allatu moo joo xam ne jooyal ngeen ko xalalay ci yàlla taala jomb na si këran ci tudd yàmbul laxa jooju di jomb naa wax la qawlun wax la xuraawul ju ñaaw comme li ngeen wax nag misla ma qaalati mooy kam li nga xam ne wax na ko rek al yahudu yahudi bu kullun képp kenn ci ñoom yahudu nasaran lasimatu toggoo na ko maqaalatun wax san aw ju ñaaw ñoom itam yahudi loolu lañ wax Usayru ibnullah Usayru mi nga xam ne demoon nañ ba nga xam ne tawret gisatuñ kenn ku ko mokkal ci àdduna bi ñu taseeg benn waay muy Usayru dégg nga ñu fekk ko ci benn béréb mu ne moom mokkal na tawret ñu nattu ko fekk mokkal na tawret yëpp te xamul fenn foo xam ne mu ngi ko fa bind te xamul benn xaraf boo xam ne wàcce na ko ci ñu ne kii nag li tax mu wat tawret te tawret réer na yàlla la ñoom ñu def Usayru muy doomi yàlla dégg nga di mooy Usayru mu yàlla mu doon laaj yàlla ci alquran naka lay dekkale gannaaw bi mu rombo dégg nga dëkk boo xam ne nga génn waaleykum salaam Guèye da ngeen defe coon alhamdulilah masha Allah bi mu leen dégg nga de mu laaj ci naka la yàlla dekkale loolu yàlla daal di ne ko yàlla daal di ko rey fa ca béréb booba fekk moom ak mbaamam ma ngi waroon mbaam dégg nga de moom ak mbaamam ñu dee fa dégg nga ba mu xam téeméeri at yàlla doo koo dekkee bi ko yàlla dekkilee moom mu yaakaar comme ak bi mu fay jaar booba ak suba la woon nii rek mu xool ba toog fekk jant baa ngi so bi muy dekkee bu jant baa ngi so mu yaakaar ne moom fa fay nelaw bu jant bi so mu yeewu dégg nga waab mu yàlla daal di dénk yàlla daal di ko nag dañ laa rey xam nga téeméeri at fii nga tëdd nit ñu doog laa dekkee yow yaa doon laaj nag naka la ñuy dekkalee lu dee mu ne xoolal ci sa mbaam mi naka lañ koy dekkalee dajale xaat ay yaxam ba muuraat ko der te dara du ci mag muy xool mbaam ma moom deena moom ba tasaaroo moom dégg ba fiiñ mu yàlla di koy dajal di ko dekkal par benn muy xool par benn muy xool par benn muy xool ba mbaam ma mat melaat ni mu meloon mu daal dina ko unsur ila tahamika wa sarabika lam yatasanna xoolal na sa ñam bi ak sa naan gi nga xam ne yaa ngi ko yoroon wattu nañ ko téeméeri xat ci suñ kattan ñun yàlla te soppeeku ñun yàlla ñi def loolu man nañ nga ëpp loolu dégg nga Usayru moomu moo doon laaj loolu yàlla loolu Usayru moomu nag lañ wax ne moom doomu yàlla la dégg nga de isum naka ñoom yawut istaxraro saxal nañ albada xatteeg badaawu ba mooy badaawu boobu moo la di wax wakam yoon yu bëri saaka màngee na
istighraawun saxar ga wa baalan musiba ilayhim bi ñoom seen saxal googu ñu saxal xattee badaw bëri na musiba yi leen dal ci loolu la leen dale wa uraahum giseef naa leen ñoom yahud lam yajhaloo defun alwaahida kenn ki yàlla mi kenn alqahaara kay nottaakoon ci kattanam defuñ ko faayi leen mooy ji def maa yasaaw lu ko soob fil xalqi ci mbindeef gis naa ñoom daal ne jàppoon ne yàlla mooy def lu ko soob ci mbindeef su fekkee ne wax nañ ne atteeb naasix ak mansuux dagunut te yàlla moo def atteeb mansuux bi moo ko tëraloon atteeb naasix bi it moo ko andaat kooku mooy def lu ko soob su ko neexee mu def loolu ñoom nag deful loolu dañoo wax daal loolu daal su xamee rek atteeb bi dafa nëbbu woon ci yàlla gannaaw ga la doog a feeñ mu andi ko ngir maslaa dégg nga de mu ne bu suy ne law annum su fekkoon ne ñoom yahud fuqaaw way dégg xam-xam lañ jawusoo dana daganal an nasqa nasku jawusoo danañ jaaduxal an nasku misla ma jawusoo comme niñ jaaduxalee al masku alayhim si ñoom comme niñ dagalelee masku moom mooy koo xam ne am bindeef la woon mu def yàlla ak mooy yàlla goo xam ne yàlla mu jalgati def ak mooy yàlla gu jéggi dayoo te yàlla fa ko tere woon yàlla daal di ko soppi beneen bindeef xam nga ñoom loolu daga nan ko koonoo xira dan xaas yéene ca waa ay latu nitu ñoon daawuda yi xam nga ñooñu dañoo moyoon yàlla gannaaw bin jalgatee rëbb ca sabti ba yàlla masku seen jëmm yi soppi leen ay golo ñu nekkee noonu ñetti fan yàlla doog leen rey ñoom nag loolu jaadul nañ ko nee nañ loolu xam na gëm nañ ko ba pare nag daal di wéet di nasku mu ne ñoom kay suñu xamoon dégg-dégg rek konoon danañ daganal nasku comme ni daganalee masku parce que sorewul lale ay mbindeef lañ woon yàlla daal di leen soppi gannaaw biñ jalgati lii it am mbir la woon yàlla daal di koy soppi defeet ko meneen mbir wala du loolu moo leen di waxal nag lan mooy nasku mu ne huwa moom nasku du dara ilaan yurfa lu mooy ba yëkkateef alhum mu àtte bil hum muy remplacé ko beneen àtte du loolay nasku comme niñ ko jàngee ci usul te kat wa xalqun bind wa amrun ak mbir sawaawun aji yem la fii ci yàlla bind ak mbir lépp moo xemoo ci yàlla lale ay mbindeef la ñoon yàlla soppi leen masku leen def leen ne liit am mbir loon yàlla soppi mbir mi andi an meneen mbir te ñaar ñëpp moo yem ci yàlla dégg nga waam kon nag fasaloohum laaj leen akaana ndax nekk na fii masqihim ci seen masku ga naskun ak folli li ayatillahi ci aya yàlla yi am ko wala moom insaawun ak sos gu bees la kon nag seen masku googu ñu ne dagan na kon nag masku gi laaj leen masku gi moom ak folli la wala masku gi moom beneen bind la duut ak folli su fekkee ne dañoo wax ne masku gi ak folli la mooy seen jëmma ya la yàlla defaat beneen jëmm loolu mooy nasku kon bu boobaa nañ xam ne ñoom daganal nañ nasku mi ñuy weddi su fekkee ne dañoo wax ne geneen sos la yeneen bindee la bokkut ak yooyu dinañ ñu wax dégg nga wax bi wa badawun boobu bindu ko dégg nga de nee na wali hum min neel naa te mina samaani ci jamono intihaawun ak jeex wali hum min neel naa te ibtidaawun ak tàmbali mina samaani ci jamono wali hum min neel na xattee ba xatteem nasku xatteem naasix mansuux ba intihaawun ak jeex mina samaani ci jamonoy naasix ba dégg nga wax xattee bi jamono bi aaya bi nga xam ne moom lañ folli bi ko folli bu ñëwee bi ko folli jamono bi mu tàmbalee booba la xatteem jeex moom wali hug min neel na xattee bu bees bii nag mooy naasix bi ibtidaawun ak tàmbali mina samaani ci jamonoy jeex ak xatteeg mansuux ba noonu laa déggee baytu miinu ma ko nag baytu bi moom miinu ma ko ci kii yow la ko sa téere bi andi rek moo firi ko waaye noonu laa déggee pirim dégg nga de wa badawun nee na wa badawun firi naa fasalohum de wa badawun ndax dafa feeñ wa badawun ndax badawu la fii qawlihim ci seen wax ja nadima réccu na allahu yàlla xalaa xalqi aadama ci bind ak aadama am xataam wala njuumte la dégg nga de wa badawun su fekkee ne dañoo wax ne wa badawun badawu la fii qawlihim ci seen wax ja nadima réccu na allahu yàlla xalaa xalqi aadama ci bind ak aadama am xataam wala njuumte la dégg nga de su fekkee ne dañoo wax ne yàlla su naasix daal su defee lii def ko rek mooy andi leneen mooy xattee bi dafay doog a feeñ ci moom léegi kon nag kanaa kon yàlla ba mu defee ñooñu ay golo kanaa dafa réccu li mu bindoon Adama wala dafa jóg nañ ñu wax loolu amma wala far na allahu yàlla ayata layli aaye guddi gi
kéemaanu guddi gi soog ran ngir fàttandiku baada sax win gannaaw ak juum li yu jëda ngir na amal al imsaaw ngoon dégg nga de dégg nga ñoom dégg nga de ñoom itam dañoo wax ne yàlla gannaaw bi mu faree ayatul layli bi dafa koo fàttaliku gannaaw bi mu juumee pour xamal bëccëg xam nga bëccëg booba ci li njëkkoon li doon cosaan bëccëg ak guddi xamutoon lépp benn rek la woon parce que yàlla dafa joxoon weer wi dëgëre ba mu jox jant bi léegi nag weer wi day génn chaque jour te day leer comme ni jant bi leeree kon guddi ak bëccëg kenn mënu koo ràññee gannaaw ga nag la far leer ak jant bi la far weer ak leer bi da di wàññi dëgëreem di koy tëbb di tëbb weer wi ci jant bi ndànk loola nag moom moo andi guddi dégg nga waam ñoom nag ñu ne loolu badaawu la am badaa wala dafa feeñ lil ilaahu neel yàlla fii safi isaaqa ci rendik isaaq waxat kaana te nekkoon na de al amru mbir ma daawun jaaji wey fii ca Ibrahima wala fii ca yàlla dégg nga de dañoo wax wala ñoom itam dañ ne ba dafa feeñ itam dégg nga rendik isaaq xam nga moom gëm nañ ko léegi nag ndax loolu léegi nañ wax ndax loolu badaawu la wala lan la dégg nga de yonente yàlla Isaaka mi nga xam ne moom la yonente yàlla te kii nag dafa am wutee ñi dañ ne Isaaka la ñi neen Ismaïla waaye daal rendi gi su fekkee ne Makka la Ismaïla la waaye su fekkee ne ila yàlla ci baytul maqdis kon nañ xam ne Isaaka la ndax Ismaïla demut foofu demut sam dégg nga de rendi gi naroon a rendi yonente yàlla Isaaka gannaaw gën a yàlla daal di ko fomm jotee ko am xaaf ndax loolu badaawu la wala def te mbir mi kat doogu fa na ci yàlla maanaam kon yonente yàlla Ibrahima gént na ko te gént ak ab yonente nu booba la kon mbir moom bi leen dogoon la gannaaw ga nag la yàlla dogalaat lu ko soob li taxoon mu def loolu pour ndëttu Ibrahima rek la woon waaye dugub ne dafa doge woon ci rendi Isa rendi yonente yàlla Isaaka gannaaw ga mu daldi xam ne loolu gënul mu daldi ko fa ma déedéet waaye fa am la taxoon mu def ko aw wala dañuy weddi nas ko gannaaw bi ñu weddee nas ko ñu wax ne maa harrama haraamalut al ilaahu yàlla nikaahal uxti denca mbokk ba de taxlili gannaaw bi mu ko daganale te kat fa huwa moom léegi sanaawu njaalo la xam nga denca mbokk yàlla daganoo la ko sariya yonente yàlla Ibrahima yonente yàlla Adama laay wax alayhi salaam ndaxte moom moo dafa daan jur Adam Hawa dafa daan hëmb rek ay par seex góor ak jigéen dégg nga su ko defee suñ demee ba màgg seex bi mu jox ko seexab kii seex bi mu jox ko seexab kii xam nga ay mbokk lañ ñoo bokk ndey ak bay loolu yàlla fa koo dagana loon première ngir lan ngir askanu gi gaaw a sëq gannaaw ga nag la ko doog a xaraamal ñoom nag su fekkee ne dañoo weddi nas ko kon nañ wax ne loolu nikaawul uxti xaraama xam nga loolu dañ koo folli attee boobu dañ koo folli su fekkee ne dañoo weddi nas ko kon nañ wax ne nikaawul uxti xaraama te xam na ne nikaawul uxti xaraam na gannaaw bi mu daganee te léegi njaaloo la dégg nga wax kon nag nas ko daal kenn mënu koy weddi lu mooy koo xam ne sa xel dafa jëng moo tax mu ne laatu kasib bul weddi annal yahuda naka yahudi waxat saa koo jëng nañ xañ la dëgg ci walis dëgg maxsurun mbooloo lañ loo xam maaw ñu di bay soxat jaxadoo weddi nañ waaw